Sénégal mbokki amateurs yi dimanche 9 février ci arène nationale Dieye production moo ñu fa woo ndaanaan bi war a ànd ak xaritam doomu ndeyam Abdou Lahad Ndiaye borom combinaison yu neex yi mbokk yi 7 grands combats la ñu Dieye production andil ak 3 combats préliminaires yu doy waar grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi drapeau Fadel bu Dakar Buzz Fadel social combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible boobu nag mooy drapeau Lirou Diane monument Guédiawaye doomu yu Dieye Sène daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang drapeau Momo le jeune animateur de Zik FM Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Mbagnick Kaïré doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo Ahmed Lagros jàkkaarloo fa ak Sokh 2 Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda État jàkkaarloo fa ak Boy Kaza mbokk yi loolu la ñu Dieye production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale entrée supporter ba mu ne 3000 francs amateur 5000 francs loge officielle ba 10 000 francs sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico King Boisson King Café partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale ku xam Dieye production xam ko ci événementiel waaye xam ko ci combat yu neex mbokk yi jërë ngeen jëf Baye Fall baa ngi leen di siyaare Badou Mbaye bu jeex a jeex na aca mbokk yi nga xam ne ñooy seenaan seen lit yëpp ñu ngi leen di kontaane di leen bégg bu wér di leen wax ne foofu ngeen ko jàpp foofu la si seen lit kese la wéy leen ngeen di abonné ñun ak yéen guerre bi du jeex lépp loo xam ne nii actualité la lépp loo xam ne nii événement la buy xaw ci làmb ak fu mu mën a xewee dañ leen koy toppal Baye Fall baa ngi leen di siyaare bu jeexee jeex na waaye maam Cheikh maa ngi leen nuyu bu baax di la kontaane bu baax a baax a baax lépp lu gis muy naaj rek maam Cheikh la ak Lamine ak Fodé waaye mention spéciale président Dieye ñu ngi koy nuyu bu baax di ko kontaane di ko jaajëfal bu baax a baax moom ndawal guddi la président Dieye yàlla na si jàmm yàgg waaye mbokk yi nag danoo jëm ci bés bu am solo mu a doon le 9 février le 9 nag Dieye moo tëgg waaye Dieye nag dafa jël 7 grands combats boole ko ci benn tàkkusaan su ma nee Karbala ak Meng Mboora su ma nee Bouba ak Bour Sine su ma nee daa bu Texas ak Boy Niang su ma nee Mbagnick Kaïré ak Souley Gaynde Sokh 2 bu Jaxaay ak Ahmed Lagros waaye loolu nag doy na waaye mu jël yeneen xale nag toppatal ci mu ay combat yu am solo waaye mbokk yi nag loolu nag moo tax ma fas yéene waxtaan ak ñi nga xam ne nii ñoom ñoo war a bëri ci la 9 maa ngi fi nga xam ne moom mooy ci presse DS Sport la fa laa nekk ndeysaan jël si ki nga xam ne moom mooy Karbala ñu fas yéene waxtaan ci bésu la 9 muy bés bu am solo di bés boo xam ne nii histoire daf koy bind diggante mag Meng Mboora Karbala maa ngi lay nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax. Badou Mbaye Baye Fall bi maa lay fay di la siyaar bu baax a baax a baax di nuyu sa mbokku internet seen lamb TV di la bëgge bu baax di bëgge maam Cheikh aussi tamit di nuyu aussi tamit seen président mooy Dieye production di ko nuyu bu baax a baax a baax di nuyu Abdou Lahad Ndiaye di nuyu sama ménagère maam Ñaaw Siis di nuyu sama waa écrit yëpp di jël nuyoo bi di ko teg si loxo suñu président Père As ak suñu ko su Baye Ma Ndiaye mu jàllale ma ko si mbër yëpp doomu dàng ba si man mi si gën a ndaw di ñëw fii aussi si salle bi DS Sport di nuyu suñu grand live mooy borom salle bi coach su Mika coach su Bulo amuñu fayam moom dañuy taxaw si lépp coach su Vieux moo yor physique moom tamit dañuy jàppale bu baax a baax ñu ngi koy sant coach su Ahmed xam nga mbër yëpp ku si man ni sama grand Quench sama grand ama neex di ko félicité si ndam lu rëy li mu am sama grand doomu dàngu
Gamou Gueye sama waay Cubri bi Youssou Ndour ñoom ñëpp samay waay lañ di leen bëgg di leen nuyu sama copain Madiagne aussi tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax di nuyu ñëpp képp ku am combat tëngee rek maa lay nuyu di la ñaanal ndam bu baax a baax a baax di leen wax ngeen di leen sàkku ñaan bu baax ngeen ñaanal bu baax a baax a baax incha allah. yaakaar naa ne bii mooy sa deuxième grand combat. bii mooy sama troisième grand combat waaw maag fëgër bu ngor maag ngeer bu zap ak bii waaw. dafa mel ni sànq Karbala commencé naa màgg ci làmb. waaw ñi góorgóorlu daal du suñ njàmbaarte du dara ndimbalu si yàlla suñ borom la boo xoolee 2020 la ñëw si làmb si diggante Ada Fass ak Bébé Bismi xam nga mooy sama premier combat arène kon du suñ njàmbaarte du si dara instant yi def nañ 10 combats am nañ 9 victoire benn défaite loolu sant yàlla la quoi di ñaan muy dolli ñu bu baax a baax a baax. kon Karbala fi mu egg tey ci làmb ak taay bi mu yor am na ñu bëri gëmuñu koon waaye Karbala moom gëmoon na ne dina egg si fii. te damay romb fii sax du damay egg fii damay romb fii jàll fee fa ca des taay du dara man ñi may kontaagal boo xoolee ñoo ma long ñoo ma large ñoo ma ëpp que su ma lay ama neex combat bi yëpp ñoo ko boo xoolee ñoo pare dernier réglage sax ñoo li mu bëre maag moom ñoo ko doon répété yëpp ak yëpp kon booy contact ak ñooñu ñuy say grand yëg njiit la si làmb am expérience boo amul booy contact ak ñoom rek sa niveau day gën a yéeg quoi parce que ñun loolu lañ jàngee bëre suñuy grand frère lañuy jàngal ñuy bëre ñoom duñu bëre suñu morom waaw kon loolu noonu du doon problème incha allah fi ñu bëgg a àgg si làmb dinañ ko dépassé si kàttanu yàlla. ndeysaan kooku mooy Karbala yaakaar naa ne défaite bi ngay wax mooy sa premier combat su ma juumul ah. waaw mooy sama premier combat waaw ñëw sa premier combat ñu daan la. waaye nag nga indi biir bi nag. mais deuxième combat bi ñu gis Karbala boo xam ne nii li mu indi ko rek ci nekk xale ju ko tënk yaakaar naa ne amul benn xale bu ko mos a def ci làmb. waaw loolu sant yàlla parce que mooy li ñu wax rek expérience bi da siy doon joué quoi sama premier combat maa bëree maa xeex maa ñëw daan ba léegi nag sama ngemb laal suuf dama ko doon dóor ans rek far mu ngàlla ma loxoom quoi sama bopp dal di ko félicité bu baax si loolu Michael Forado moo ma daanoon di ko félicité di ko sant aussi tamit parce que moo ma def mbër. làmb dafa doy war tey moo la daan xoolal fi mu nekk ak fi nga nekk. ndeysaan billaay moo tax làmb kenn xamul lan la quoi te ñun ñëpp ay jàmbaar lañ rek ku yàlla dimbali moo fi am kenn mënul kenn ñun ñëpp kenn mënul kenn yàlla mooy dimbali waate rek teg la loxo mais ku si mooy li ñu wax rek natt la rek ku sa teggi jot rek di nga teggi incha allah waaw. koo wax rek mu ne la Karbala mooy bu dëgër këj bi Karbala mooy bu wow koŋ bi. xeeru géej bi la bu wow koŋ bi mooy xeeru baaraas xeeru géej sa diggi géej la ne waaw boo ko buggee simpi sa waaye waaw nga jël gaal tam lu sori sa biir géej ay kilomètres waaw mais doo xam ghetto bi quoi ghetto nag bu ma ko waxee mool yi war nañ ko xam ku xamul ghetto bi doo mënoo ma daan incha allah si kàttanu yàlla. ci yenn gars yi nga xam ne ñooy commentaire nga jël ngeer bu zap ak li mu def ci làmb nekk grandeur nga daan ko ba pare gars yi ne Karbala dafa daan ngeer bu zap ba pare tourné waat jël ki nga xam ne moom mooy Mengo Mbora. waaw ngeer ñu koy sant bu baax grand champion la ndaanaan la aussi tamit di ko ñaanal mu ñëwaat mbër la champion la soutien de famille la da ñëw bay waaram rek làmb kenn moomu ko waaw boo xoolee man nañ wax ne dama tourné sax te moo am parce que man ma jugee si ngeer ba pare geesu xool kii nu ma tudd ki may bëre xaw ma turam sax xaw ma sax turam waaye ko garaawul Mengo Mbora dama retourné quoi mais boo xoolee moom moo ma njiit si làmb parce que boo xoolee moom defe naa 2018 la ñëw si làmb bëree man ma ñëw bëree fekk si leen ba pare dépassé leen si làmb boo xoolee dama tourné waat nag mais loolu làmb la garaawul man ragal ma fi ma jëm quoi mu yeex mu gaaw incha allah fi ma bëgg a dem dinaa fa dem quoi na ma gars yi nangoo jël rek billaay bu ma gars yi nangoo woon jël heure bi dépassé naa fii bu yàgg maa ngi bëree champion yi si kaw ay Tafa Mbër ak ñii nii ñuy booy bëre ak ñoom man maa ngi gën a mérité fu pour bëre ak ñoom parce que li mu am si ay victoire amuñu ko ñoom ëppi defet benn defet la am mais yàlla mooy xool ni ko dem mu defee ñi da leen defal seen yoon mu gaaw ñi defal leen seen yoon mu yeex lu mu si am rek ñun ñu ngi sant bu baax a baax quoi. fi nga bëgg a dem ci làmb xam nga lu la koy may ci combat bi. waaw li ma koy may mooy sérieux rek ànd ak gëm-gëm ak détermination ñëw def fulla ak fayda bëre duma ko daan ko si kàttanu yàlla def mobilisation bu doy waar di si woo Tëngéej bi yëpp bëgguma mu lim benn quartier su ma limee rek dama doon lim ay quartier xam nga yeneen gars yi tamit dañ naa ma sa waay li mooy suñu quartier quoi mais léegi damay globaliser rek Tëngéej bi yëpp maa ngi leen di woo si combat bi surtout waa Mbao aussi fi nga xam ne fa laa yaroo màggee fa
di woo aussi waa Bargny bu baax a baax fukki penc ak ñaar yëpp maa ngi leen di woo waa Ngor maa ngi leen di woo Yoof Wakam Almadi Trawo bàyyi ma fen Caaray maa ngi leen di woo waa Ndiireen man sama maam man surtout 13 Ndiir laa 13 Ndiir sama maam la maa ngi woo waa Caaray yëpp surtout waa Ndiireen di leen woo si combat bu baax a baax Papi Tanor yaag grand yàgg baax ak Maurice jël naa mobilisation bi teg ko seen loxo ñu mobiliser booy yëpp def benn saay réel góor yëpp ñu ngi leen di woo si combat bi. nañ ci ñëw. Sénégal mbokki amateurs yi dimanche 9 février ci arène nationale Dieye production moo ñu fa woo ndaanaan war a ànd ak xaritam doomu ndeyam Abdou Lahad Ndiaye borom combinaison yu neex yi mbokk yi 7 grands combats la ñu Dieye production andil ak 3 combats préliminaires yu doy waar grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi drapeau Fadel bu Dakar Buzz Fadel social combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible boobu nag mooy drapeau Lirou Diane monument Guédiawaye doomu ndeyu Dieye Sène daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang drapeau Momo le jeune animateur de Zik FM Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Manick Kayre doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo Ahmed Lagros jàkkaarloo fa ak Sokh 2 Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda état jàkkaarloo fa ak Boy Kaza mbokk yi loolu la ñu Dieye production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale entrée supporter ba mu ne 3000 francs amateur 5000 francs loge officielle ba 10 000 francs sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico King Boisson King Café partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale ku xam Dieye production xam ko ci événementiel waaye xam ko ci combat yu neex